asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo ñoo ngi leen di jaar bu baax te di leen jéggalu xibaar yi dañ koy door ak doomu Brésil bi di Gabriel moom nag Al Ittihad nekk ci Arabie Saoudite da koo bëgg doomu Brésil bi nag Arsenal jëlut intention ngir jaay gone gi maanaam amul benn intention sax ngir jaay gone gi bëggut a wax sax prix bi gone gi di jar ndax Al Ittihad googee nekk ci Arabie Saoudite li mu bëgg jamono ji mooy jënd gone gi di doomu Brésil te Arsenal gi gone gi nekk pare wuñ ngir jaay gone gii di doomu Brésil di Gabriel. ñu jël doomu Argentine bi di Giovanni Lo Celso moom nag FC Barcelone dañ ko bëgg waaye Barcelone jamono ji pareegul ngir am ko léegi li mu bëgg mooy xaarandeegum ba yenn joueur génn ca Barcelone googee ginnaaw bi nga xamee ne Sergio Dest génn li mu bëgg mooy xaar ba ñoom Clément Lenglet génn ak yeneen indésirable bu ko defee mu doog a mën a avancer mbiri gone gii di Giovanni Lo Celso gone gii moom du toog ca Manchester United gone gii di gardien di Dan Henderson moom waa Crystal Palace ñoo ko bëgg ak waa Nottingham Forest jamono ji nag waa Crystal Palace ñoo gën a jege ngir mën a am gardien bi di Dan Henderson. Gonzalo Montiel joueur Nottingham Forest la ginnaaw ba nga xamee ne Nottingham Forest àbb nañ ko Séville option d'achat buy toll ci 11 millions d'euros gone gii di Montiel def na la nga xamante ni mooy visite médicale yi ba mu baax lépp sotti na jamono ji xaatim contrat bi rek moo ci des bu ko defee champion du monde bi doon joueur Nottingham Forest. Gabri Vega nag ak demam ci Napoli jamono ji mi ngi ci danger te mën naa ñàkk bañ a am sax loolee li ko waral moo di Napoli ak Celta Vigo juboo woon nañ ci lépp waaye ñaari club yooyee dafa am mbir yoo xam ne dañ ko bëgg changer ca lañ juboo woon loolee nag moo tax Gabri Vega du mën a demagun ci Italie donte visite médicale yi jàpp nañ ko ba xam bis yiñ ko war a def ak fan lañ ko war a defee waaye demuk Gabri Vega moom day xaar ndax Celta Vigo ak Napoli dafa am mbir yoo xam ne dañ ko bëgg changer ci transfert. gone gi nag di doom Portugal di João Cancelo mi ngi gën a jege rek ngir dem ca Barcelone bis bu set rek day gën a jege ngir dem ca Barcelone googee 90% am na ko ci chance ngir rejoindre équipe blaugrana bi Barcelone nag liñ bëgg mooy vendredi bu yeexee ba yeex muy àjjuma ñu officialiser ñëwu gone gii di João Cancelo ca seen club boobee. Inter nag juboo na ak Bayern ci mbiri gone gii di Benjamin Pavard doomu France bi di Benjamin Pavard dina dem ca Inter Bayern nag moo joxe gud feu vertam li ko waral mooy day wër ab défenseur boo xam ne dina mën a remplacer gone gii di Benjamin Pavard waaye rek Bayern bu paree bu nee waaw rek gone gii di Benjamin Pavard dina dem ca Inter ndax ñaari club yi juboon na. gone gii di Mason Greenwood nag dina jóge ca Manchester United ginnaaw bi nga xamee ne dañ ko doon topp ci mbiri yoon nag setaloon na ko bu yàgg waaye Manchester United ñi ngi doog a jël ndogal nee nañ gone gii di Mason Greenwood dañuy tàqalikoo ak moom gone gii loolee la bëggoon kon wokkatu buy dajee gestu la gone gii di Mason Greenwood nag bind na bataaxal bu yaatu di sant ñi nga xam ne ñooy waa Manchester United waaye it di wax ne liñ ko tuumaaloon ba yóbbu ko ci prison loolee defu ci dara innocent la nangu na sax ne def na dara waaye lu ci bëri gone gii di Mason Greenwood nee na defu ko mi ngi sant nag waa Manchester United te nee na jóge ca Manchester United googee sori Old Trafford xam na ne mooy li gën ci moom te it moo gën ci club bi. gone gii nag nekk ci Atlético Madrid di champion du monde di Rodrigo de Paul waa Al Ahli nekk ci Arabie Saoudite ñoo ko bëgg club bi nga xamante ni jamono ji fa la ñoom Riyad Mahrez nekk pare nañ ngir jënd gone gi nga xamante ni moo di Rodrigo de Paul def nañ offre nag buy toll ci 32 millions d'euros jébbal ko waa Atlético Madrid nag ñi ngi waxtaan ak ñooña te it liñ bëgg ngir gone gi xaatim ko contrat envoyé nañ ko waa kër gone gi maanaam yóbbante nañ ko agent yi gone gi ngir ñu xalaat ca loolee ba xam dem ci Arabie Saoudite dana gën ci Rodrigo de Paul wala déet. lii nag moom officiel na Thierry Henry jamono ji mooy coach sub équipe bu France espoir bi maanaam équipe France bu ndaw bi équipe B bi bu leen neexee ki leen di tàggat jamono ji mooy Thierry Henry loolu nag officiel na moo leen di tàggat fii ba 2025. Jérémy Doku nag di doomu Belgique dana jóge ca Stade Rennais dem ca Manchester City ndax ñaari club yi juboo nañ ci 60 millions d'euros loolee nag bis bu amee ba transfert bi lépp pare ba mu xaatim contrat Jérémy Doku moo doon joueur bi gën a seer ci histoire Stade Rennais. gone gii di Jorge Sanchez xaatim na contrat fële ca Porto able na nag guy ànd ak option d'achat buy toll ci 4 millions d'euros waaye nag Porto googee 15 match rek bu ko fubalee option d'achat boobee day mujj nekk obligatoire maanaam Porto force day jënd gone gi. doomu Serbie bii di Petrovic nag dem na ca Chelsea dina fa xaatim contrat ba 2030 ak benn année en option maanaam bu contrat boobu jeexee 2030 bu ko neexee mu yokk ci ba 2031 waaye nag li wér te wóor moo di Petrovic dana dem fële ca Chelsea doon doublure
Sanchez ma fa nekk. kii nag moom waa Atlético de Madrid jënd nañ ko mi ngi tudd Samu Omaro Dione ca Grenada la nekkoon gone gi nag ren ji la naroon a football première saison professionnelle am 19 ans rek la am ca Espagne la dëkk attaquant bu mën a dugal la waa Atlético Madrid officialisé nañ ko attaquant bu bees la foofee muy Samu Omaro Dione di doomu Espagne ak Nigéria. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ci njëkk a jot jaa ngeen jëf.